bu fekkee ni Sénégal ngeen dëkk boo leen gisee maire bi daw leen ndaxte du nit. ok gars yi tey moom ñetti histoire abonné yu doy waar laa ne andil première bi ak deuxième bi ñoo xaw a nduroo ndax ñoom ñaar ñëpp ay histoire jinne la ay gars yi yoo la xamante ni dañoo génn si ay guddi ñu dajeeg benn affaire boo la xamante ni xamuñu lan la jinne la wala déet seetaan leen vidéo bi. pour troisième ak dernière histoire bi pour wax leen dëgg moo gën a tiitlu si vidéo bi histoire boobu noonu genre tourné naa ko bu yàgg mais dama demoon ba nar ko posté mooy vidéo bii passé rek comme envoyé histoire bi woo ma di ma wax ay affaires yoo la xamante ni looloo tax ma teg ko côté léegi moom mun naa ko publier des leen ba fin bi pour ngeen xam ne ban genre histoire la. nag balaa ñoo commencé bu leen fàtte aimé ngeen abonné wu te ngeen xaar ma présenté leen benn affaire yére bu ma sol nii benn marque moom ko envoyé mu ngi tudd Turfu benn marque 100% sénégalais benn jeune bu am ambition am talent moo ko defar franchement t-shirt yu rafet yu am qualité lay defar bu fekkee ne intéressé ngeen mun ngeen dem si Instagram moo ngi nii peut-être mun naa ko def si lien. bref léegi nag moo wax leen benn affaire bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo. Get inside! Hurry! Iso story. pour première histoire bi nag abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Moussa moom nag moo ñu expliqué que ni moom livreur personnel la maanaam benn entreprise day liggéeyal magasin la daal mais bon entreprise dañ koy woowee moom nag nee na à chaque fois buy livrer day yeewu 9h 21h tak gàlleem la koy fekk mu ne jour boobu nag comme d'habitude liggéey na ba wàcc 21h 22h fekk moo ngi dallu rek téléphone am ci la sonné mu jël ko rek patron am la patron am nag ci la ko ne Moussa jàpp si rek heure yi dama am benn commande boo xamante ni il faut nga envoyé ko benn xale bu jigéen heure yi dafa impatienté wu ngir yàlla rek jàpp si rek ci la ne patron bi xanaa foofu amul yeneen livreur patron bi neen instant yi amul kenn te en plus yow rek laa wóolu Moussa ci la ne waa ok garaawul noonu la taali mbutam mu dem mooy si magasin bi bu fa eggee patron bi jox ko livraison bi expliqué ko mooy soxna si fu mu nekkee tout ça mu Moussa ci la ko jëlee mu taal mbutam neen nag foofu noonu xam na ko te en plus soriwul noonu yëpp looloo tax jëlul mooy yoon public yi mu commencé di jaati di dugg yi tout ça mu ne instant yooyu noonu comme d'habitude la rek yàgg na dawal guddi mu ne amul benn problème mu ne noonu la commencé dugg mooy si koñ yi di génn ba benn moment rek mu egg si benn koñ boo la xamante dafa xaw a lëndam mu ne si kanamam mu seen benn affaire bu doy waar benn maire moo fa taxaw Moussa nag affaire bi xaw ko jaaxal mu ne peut-être maire bi xelam nekkul ndaxte nee na maire bi ci digg tali bi la taxaw mu ne muy gën a avancé muy gën a ràññee maire bi ci la gisee ni mu ngi sol benn mbubb bu blanc en plus mu kaalaw benn kaala bu rouge Moussa bu mu eggee ba si wetam rek mu taxaw mu xaw a jaaxle rek maire bi ci la tourné tak jaaxaloo moom mu ne ko sama doom dama jox sama kaala Moussa affaire bi jeexal ko ndaxte maire bi kaala moo ngi si bopp bi mu bëggoon ne maire kaala moo ngi sa bopp mais maire bi jox ñu si suuf tànk bi Moussa neen instant yii rek ci la wàccee kanamam mu xool mooy suuf tànk yi bu mu fa xoolee rek ci la gisee benn kaala bu xonk cuur moom nag instant yii noonu xelam andiwul leneen mu ne peut-être lii du dara noonu la sëggee pour jël ko de Moussa mu ñu expliqué que ni bu mu sëggee ba jël kaala bi mu sëggi pour jox ko maire bi rek instant yii noonu ci la gisee benn affaire bu doy waar maire bi amatul kanam instant yii noonu exactement Moussa ne noonu la tiitee sànni kaala bi rek taal moto bi romb ci karaw maire bi waaye nag benn affaire bu doy waar moo ko jàpp. du mu taalee moto bi ci kaw maire bi directement la aw mais comme si maire bi ngelaw la Moussa nee na tourné wul noonu la dawee rek ba génn koñ bi waaye nag nee na bu mu dawalee ba egg si benn angle rek fekkante ni passé na loolu bu yàgg instant yi exactement mu commencé dégg ay rire Moussa nee na instant yi moom xaar ma continuer rek nee noonu la génne si koñ bi dugg si autoroute bi muy dawal nee na bu mu doon dawal yooyu instant yi noonu muy commencé miir muy ñàkk tooy xeet. waaye mu ne mënuloon dellu ndaxte livraison bi da ko bëggoon àggale moment yooyu noonu soreetul ak fu mu war a livrer nee na noonu la dawalee ba egg fa ne mu fa eggee tàkk mu woo mooy soxna si kooku génn mu jël affaire yi jokko ko waaye nen bu mu ko joxee rek soxna si la remarqué mu ne mais grand yow ñàkk nga de xanaa yow da nga xëppoon ndox Moussa nee na instant yooyu noonu mënu sax ràññee normalement nee na moo commencé di miire tout ça noonu la tegee moto bi soxna si ci la ko jàppee dugg ko ci seen biir kër. mu ne bu mu fa duggee nag mu fekk fa soxna si ak jëkkëram neen bu fa duggee affaire bu mu mujjee dégg mooy jëkkër ji di naan wol magasin bi nga ne leen waa ji fu mu dëkk neen instant yi noonu rek ci la xamee neen lendemain bu mu yeewoo rek yaayam la njëkk a gis mu toog ci wetam Moussa neen bu mu jugee presque lal bi tooy xepp dara yi lépp tooy ci la laajee yaayu lan la
yaay ji expliqué ko lépp mu ne démb da la fekk mooy si benn kër ñu andiwaat la ndaxte da nga xamoon Moussa instant yooyu noonu mu ne ana sama mbotu yaay ji neen andiwaat nañ Moussa nag nee na instant yooyu noonu mu bañ a nettal yaay ji lu ma gis ndaxte nee na da koy gën a tiital lekk waaye nee na journée boobu noonu heure yi di gën a dem Moussa mu gën a affaiblir yaram bi commencé di dee mu ne bu dem na ba benn moment sax mënatul tijji gémmiñ bi pour wax affaire bi dem ba aggravé wu Moussa nee na journée boobu yëpp feebar bu metti moo ko jàpp nee na quelques jours après fekkante ni affaire yooyu nag jàll la waaye Moussa ba léegi mu ngi tëdd si lal bi ndaxte feebar bi moo ko fa jàpp instant yooyu noonu rek yaayam commencé tiit ci la woowee ay nijaayam yoo la xamante dañoo jàng Moussa sax nee na ndongo daara la jàng na mais bon nijaay bi ñu ñëwee xool ko commencé di xool ñu ne kii il faut ñu yóbbu ko hôpital ñu yóbbu ko hôpital jox ko ay médicaments mu ñëwaat ba si yàgg dara benn affaire évolué wu. ne yaayam ci la commencé di jóg naan lii moom xam-xam bu ñuul la commencé di dem si ay sëriñ et tout ça Moussa nag moom mu ngi expliqué que ni loolu la gën a bañ nee na moom du takk du sangu looloo tax yaay ji bu mu doon dem instant yii noonu mënu si woon daal rek mais yaay ji moo koy andil ay affaire muy takku di ko sang mais mu ne instant yii yaram bi mënul dara loolu tax mënu loon bañ quelques jours après affaire di gën a di aggravé wu mu ne benn jour rek mu xëy moom nag Moussa nee na jour boobu noonu bu mu yeewoo comme si musul feebar nee na automatiquement ci la jugee jël motoom nee na xamul saa lu ko jàpp mu ne instant yii noonu comme si am na lu nekk si moom di ko yóbbu noonu la jëlee motoom taal dem nee na instant yii noonu benn affaire rek moo nekkoon si xelam dellu mooy fu mu gisee mère bi nee na xamul saa lan moo tax waaye nee na bu fa demee boobu moo nekkoon dernier souvenir bu muy am mu bi mu jëlee moto bi ba di fa jubal après bu mu yeewaatee tak ci biir néegam la encore une fois moo ngi ñàkk tooy xeeb ci la laajee yaayam yaay ci la ko expliqué da la fekk si benn koñ nga tëdd kenn xamul lu la dal looloo tax ñu andiwaale Moussa instant yii ci la expliqué lépp yaay ji nag commencé di jooy Moussa nag neen depuis jour boobu noonu ba heure yi mënatul sa liggéey normalement neen à chaque fois bu commencé liggéey ba di am xaalis rek comme si am na benn sobe bu mu nekkal xaalis bi day teel a dem lu mu laal day yàqu neen à chaque fois tamit buy dem liggéey et tout ça day feebar rek nee na mënul liggéey benn 2 jours mu enchaîné ko mais bon neen looloo tax mu envoyé ñu histoire bi boo leen si amee ay xalaat yu intéressant wala ay jàngat ngeen jox ko ok gars yi première histoire bi ni la jeexee mais pour ñu wax ne dëgg histoire bi moom dafa tiis te dafa métti imagine toi nga nekk soutien de famille parce que waxuma leen ko mais Moussa loolu la expliqué nee na presque moom kese moo fa nekk ngeen affaire bii ni dal leen franchement dafa métti mais bon comme ni mu ko waxee jox leen ko ay conseils si commentaires yi wala si groupe WhatsApp bi ñu dem si deuxième histoire bi. gars yi pour deuxième histoire nag histoire bu doy waar la moom première histoire bi ñoo xaw a nduroo mais bii moom mujjee bi moo xaw a tane fuuf saa laay wax ni ku ñu ko envoyé nag nee na avant bi ñu ko envoyé mu ngi tudd Kamou neen mu ngi am 21 ans mu ngi dëkk Vélingara ci région Kolda. mu ngi expliqué que ni histoire bu mu dundee mosu ko wax kenn tey mooy la première fois mu koy nettali moom nag nee nañu à chaque fois temps yooyu noonu jamono jooju noonu fekkante ne moo ngi seen dëkk nee na à chaque fois guddi rek la daan génn mu ne bëccëg si mun na toog mu bañ a génn mais guddi bu jotee foo jaar dina génn te ay 2 heures wala 3 heures du matin lay ñëwaat. moom nag nee na benn jour fekkante ni moo ngi ñëwaat ay xaaju guddi pour dellu seen kër mu ne bu mu eggi seen wetu koñ rek ci la commencé dégg ay xaj di mboobu mu ne instant yooyu noonu tiitul ndaxte nee na moment yooyu noonu presque à chaque fois dina fa fekk dina fa bàyyi ay nit di fa toog mu ne à chaque fois ay nit dinañ fa nekk waaye jour boobu nag bizarrement kenn neewu fa nee na mu takk fi tam continuer dem nee na loolu la avancé mu dem rek ba egg mooy si benn genre garab si la séenee benn jëmb toog mu ne moment yooyu noonu mu jaaxle dati guddee na te kenn neewu fa mu ne mu gën a avancé pour xool lan la wala kan la waaye bu avancé rek ci la seetlu ne xale bu jigéen moo fa toog moom nag affaire bi gën ko jaaxal mu ne jigéen lu muy def fi heure yi te instant yooyu noonu mu ne automatiquement foofu wóorul noonu la avancé pour wax ko gel bi. yooyu noonu bu mu ñëwee ba gis gel bi rafet et tout ça rek ci la seetloo ni ku jigéen gi dafa yor téléphone automatiquement mu ne si xelam kii peut-être am na ku muy xaar ci la commencé di wax moom mu ne soxna si xanaa da am koy xaar fi nga toog ni wóorul de mais ku jigéen ki tontuwu ko moom na mu kon ne di insister di wax ak moom wante ku jigéen ki lépp lu mu mënti wax du ko sax faale. moment yooyu noonu fekkante ni wax na ba sonn rek ci la waxee benn phrase boo lay xamante ni loolooy tax gel bi jóg dem mu ne da ko ne yow ki ngay xaar ni fooguma dina ñëw de te yow jigéen nga instant yi dafa xaw guddee moment yooyu exactement rek ku jigéen ki ci la jugee rek di dem yoonam moom nag mu insister kon ne di ko topp
non boy mun ma comprendre façon situation yëpp yéen si dugal seen bopp mais bon ñu kon ne moom la ne ku jigéen ki nu mu ñàkkalee di dem rek moom mu topp ko ndaxte ñoom ñoo bokk yoon neen muy dox gel bi di dox rek ci la ko commencé di ko tooñ mu ne yow rafet nga de ku la fi bàyyi xanaa xamul sa valeur mu ne instant yi noonu moom kese moo nekk di ree ku jigéen ki ñàngal le kon ne moom la neen mu topp ko ba si yàgg rek ci la ko ne mu ne au moins ça nga wax ma fi ngay dëkk ma jéem la gunge ndaxte fii dafa lëndëm te wóorul waaye ku jigéen ki faalewu ko ne noonu la ko kon ne muy wax ku jigéen ki di ko tontu muy avancé ku jigéen ki di avancé ba benn moment rek ci la taxawee mu ne au moins léegi jox ma seen numéro gel bi ci la taxawee rek tourné. moom nag nee na moment yooyu noonu peut-être mu ne kii dafa nangu mu jël kóolam génnee ko rek ci la gisee heure bi 3h52 moo jot ku jigéen ki ci la ko joxoñee def nii loxom comme si naan saay taxawal foofu noonu yem fa bul bouger moom nag mu insister ci la ne yow moom duma la fi bàyyi parce que heure dafa guddee ku jigéen ki xoolu ko sax nee noonu la sëggee si portable am di manipuler am na lu mu doon jéem a def rek waaye ne bu mu siggee gisatul ku jigéen ki instant yooyu noonu ne moom moment yooyu noonu andiwul directement peut-être jënd la et tout ça ci la commencé di yuuxu soxna si ana nga waaye kenn tontuwul moment yooyu noonu tàkk xel bi ci la andi saay kii nii du nit nee na bu mu réaliser loolu rek ci la commencé di daw. nag den bu mu doon dawee rek ci la dëppee mu delluwaat côté bu mu jóge woon mu ne instant yii noonu ci la rombaatee mooy ku jigéen gi fu mu nekkoon moment yii noonu exactement rek ci la déggee benn baat buy ree mu ne nag baat bi nekk na baat bu neex ci la ne baat bi ne mais yow teel nga ñëwaat de lu xew moment yii noonu exactement ci la comprendre encore une fois lii du nit ne noonu la jubalee daw ba seen biir gaal ne bu fa eggee tàkk mu yuux rek xam waa gaal bi yëpp ñëw neen après loolu presque si la si jëlee fi benn feebar bu metti nee na dem na façon sëriñ bu nekk gars yi yóbbu ko ci ay maaraay tout ça ci la commencé am jàmm nee na léegi moom taw féex depuis boobu noonu 22h tak moo ngi gàlleem saa yi yow kay depuis boobu da nga war a bàyyi génn guddi sax na léegi ñu dem si troisième histoire bi abonné bu ñu ko raconté dafa bëgg rester totalement anonyme maanaam nee na bu ma joxee turam fu mu dëkk âge am dara même daf ma conseillé sax même su may raconté histoire bi bu mu inspiré wu si benn détail franchement man Fatou laa bëggoon joxe turu Fatou ko mais bon moom loolu la ma conseillé ndaxte nee na histoire bi genre peut-être même enquête police am na si loolu tax nee na peut-être ce n'est pas une bonne idée may associé ak ay détails mais dinaa raconter histoire bi mu demee A ba Z te balaa ñu commencé bàyyi ma jël mooy sama dose. ok abonné bi nag moo ñu raconté que ni ñoom seen famille dañoo yor xaalis macha allah dañoo am trop nee na looloo tax mooy papam benn jour mu décidé mooy jàppale mooy benn cousin côté yaayam ñooñu yorewuñ noonu nee na noonu la woowee cousin bi pour mu ñëw garder ko mooy seen kër mu ne si biir kër gi genre ñoom rek ñoo fa nekk de base ñoom ak tamit mooy deuxième femme mooy papa ji tamit fa la dëkk heure yi jël leen mooy détails yooyu noonu nee na cousin moom bu fa ñëwee en tant que gardien normalement dafa war a ñëwee cousin bu mu ñëwee premier jour mu commencé exercer deuxième jour troisième quatrième jour presque bu mu matee 4 jours si 4e jour bi ñu commencé remarquer bi que cousin bi mu ngi commencé am ay attitude yu doy waar genre day jékki saa yi di waxtu tout ça te avant mu nee na yàgg na xam cousin bi yàgg na ko dégg tout ça te mbokk yaayam la yaay ji genre da koy toppatoo macha allah tout ça mais cousin bi commencé di dérailler ñoom ñëpp comprendre ñu ne benn affaire rek moo leen wóor cousin bi su dofee rek daa joom bizarrement ñu ne loolu la bu defee rek daa joom ne di cousin bi dañ ko sant moom mu toog mooy si ëtt kër yi ba ay yenn heures yi genre gars yi yëpp buy tëdd moom fa lay toog et tout ça gars yi nag commencé di wax loolu si kër gi et tout ça deuxième femme bi ne dañu am problème mais naxa sauté détail yooyu noonu amul importance lu gën a am importance mooy cousin bi dafa waaj a def famille nee na yaay ci la ne cousin bi na jël ay bagages am dem mooy commencé dem faju ji moom dina jël à charge tout ça nee na 4e jour 4 jours rek la fa nekk après ñu commencé am problème yooyu noonu nee na ba yaay ji commencé di waajal mooy jël cousin bi yóbbu koy tout ça pour faj ko 4e jour bi si ay guddi rek tàkk cousin bi ñu dégg ay yuux yu fort mooy si ëtt kër bi ñoom ne ñu xam ne cousin bi la waa gaale bi ñoom ne ñu génn nee na instant yii gaale bi ay jigéen rek ñoo fa nekkoon yaayam doomu jigéen kese la jur deuxième femme bi doomu jigéen kese la jur te ñoom ñu génn presque ay côté ay xaaju guddi la
joxewul heure mais bu ñu génnee tak gis cousin bi daanu suuf tëdd ñoom nañu jéem ko yee tout ça mais cousin bi ñu xool ni ndeket yi faatu na mu ne moom nag moom bu mu xoolee affaire bi gis scène bi xam na ni gaañu cousin bi dee na ndekki nooyuwul te en plus yaram bi mu ngi dëgër ci dañu woo ambulance si saa si ambulance ñu jël ko ñu ne kaay kii nii dafa gaañu nee na gars yi bu ñu yóbbee hôpital yi tout ça gars yi comment docteur yi ñu ne kii nii dañ ko rey comme mooy bu ñu defee mooy autopsie bi ñu ne kii dañ ko rey ci lañu xool ay fracture et tout ça détail parce que détail yoon na sax yor ma ko mais ñu sotti ko ne nag ñu ne ci lañ tijjee mooy benn enquête ay police mala aussi tout ça leen police yi bu ñu ñëwee ci commencé enquête ñëwee saa yi di laajte waa famille bi tout ça si saa si ñu dindi mooy waa famille yëpp si liste suspect yi ndaxte bi xam nañu amuñu benn intérêt cousin bi mais gars yi commencé def enquête si koñ bi mais police yi affaire nag ñu càng amuñu benn détail et tout ça te en plus cousin bi nu mu dee danañ jaaxal ba heure yi nee na ba heure yi mu xamul exactement mu ne parce que cousin bu mu tëddee abon nee na gisul deret gisul dara am ngeen détail boobu noonu mais far nag gaala bi da amul caméra de surveillance si mu ne policiers yi jël caméra bi yóbbu koy tout ça mu ne lendemain bi tak mooy bu mu gaañoo tout ça mu mat un jour abonné bi nee na yaayam fekkente ni mooy heure yooyu noonu amul gardien amul dara yaay ji génn mooy pour tëj buntu bi xoolee tout ça mais yaay ji bu mu tëjee buntu bi rek ba duggaat rek ci la sentiré buntu bi mu ngi tijjee ko yaay yi nag moo dund mooy moment boobu noonu yaay ji ci la dawee dem dugg mooy seen appartement tëj waaye bu mu tëjee yaay ji d'après lu wax abonné bi nee na mën na waat ni am na benn nit bu fa aw dugg foofu noonu mais yaay ji nag instant yi nag mu ngi foofu noonu di xool affaire bi ne moment yi noonu la gis benn lumière romb mooy si bunt bi mën na waat ni am na ku nekk ci appartement bi automatiquement mu jël téléphone am woo papa ji fekk ne neewu fa papa ji automatiquement woo police et tout ça tak waa ji ñëw teew gars yi ñëw te gars yi bu ñëwee mooy foofu noonu ci biir appartement bi mooy ci biir kër gi gisuñu dara ci lañu demee mooy si caméra surveillance yi ndax ci am na caméra tak ñu xool mu ne abonné ne fekk ñoom ñoo ngi taxaw waa gaal bi yëpp a yeewu ñu xool ñuy wante bu ñuy xoolee affaire bi ci lañ gisee bi affaire boobu leen jaaxal bunt bi moo tijji boppam te en plus mooy côté yaay mu ne gis na mooy nit bu rombe tout ça couloir bi kenn neew fa te ñoom ñu ne gis nañu bunt bi tijji boppam instant yooyu noonu ñoom ñëpp tiit waaye affaire bi yemoo fa ndaxte ñu xoolaat mooy beneen caméra mooy buy fixé mooy côté escalier yi ci lañu gisee ni affaire bi di yëngatu comme si am na benn takkandeer buy romb ñoom ñëpp bi ñu gisee loolu instant yooyu noonu comprendre nañ lii du nit du affaire nit policiers yi nag waxuñu dara ñaangal jël cassette bi dem seen yoon abonné bi nag nee na depuis jour boobu noonu ba heure yi amuñu si benn nouvelle xamuñu enquête muy avancé mu ngi dem wala demul te nee na mooy famille côté yaayam sax gars yi dañ ko xaw a mere te ñu ne danga fa andi sa jarbaat ñuy ray ko tout ça nee na yaayam yàgg na fa am problème côté boobu noonu waaye nee na moom lu ko gën a inquiété moom policiers yi de ba heure yi waxuñu dara si affaire bi déggaatu leen sax si gars yi naan ay affaire ray tout ça comme si dañoo jékki saa rek tëj enquête bi. loolu la xalaat ci troisième histoire bi sérieusement histoire bi tiilu na sérieusement ndaxte lu tax affaire bi rey cousin bi affaire boobu est-ce que nit la heure question yu bëri te en plus est-ce que da am lu mu bëggoon defaat ci biir kër gi wala cousin baa ko àndaale tamit loolu tamit option la te avant loolu abonné bi d'après waxuma dara mais bon waxuma genre est-ce que yàgg nañ fi gisee jinne tout ça mais sérieusement histoire bi doy na waar trop mais bon gars yi heure yi tijji naa benn groupe WhatsApp canal WhatsApp et tout ça chaque jour fa lay posté histoire yi genre gars yi suñ ma envoyé balaa ma koy posté fii nii si WhatsApp bi la jëkke feeñ lien baa ngi mooy peut-être si commentaire yi dinaa ko fa def et tout ça dina benn affaire laa di wax aimé leen ngeen abonné wu ba prochain vendredi ñu gisante ak jàmm yàgg si yéen